salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi loolu la ñuy wax di sàkku ci yow bu dee gën a jël seen biir Fatou Mën TV nga abonné te ko si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne nañ ko doon bokk ci ñi ko jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf. istixfaar gi daanañ leeral ne dañ koy def ci weeru rajab ak weeru shaaban ak weeru ramadan ci diggante tisbaar ak takkusaan day wax ne ku ko saxale noonu moom yàlla day wax ne yéen samay malaaka lakk leen téere jëfam yu ñaaw maanaam ku ko saxal yàlla day wax malaayika ne leen sama jaam bi téere yi nga xam ne jëfam yu ñaaw ci la nekk lakk leen ko mooy astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi tawbata abdin zalimin la yamliku li nafsihi darran wala nafhan wala mawtan wala hayata wala nushura nga dolli ci baat yi nga xam ne dañoo wax ne ku ko wax bis bu ne ci weeru rajab day mel ne woor na weeru lépp subhaana man laa yambaxi tasbihu illa lahu subhaana al azzi al akram subhaana man labisa al izza wa huwa lahu ahl. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi loolu la ñuy wax di sàkku ci yow bu dee gën a jël seen biir Fatou Mën TV nga abonné te ko si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne nañ ko doon bokk ci ñi ko jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf.